أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen fay di leen dalal ci suñu chaîne Nouroullahi 322 TV. tey nag ñu ñëwaatoon ngir baaxee leen benn secret incha allah buy dox ci wàllu alal. incha allah secret bi képp koo def suñu borom dana la may alal ju la yéema yéem incha allah ba ko defee sa buntu wërsëg yi dana ubbeeku lool ba nga gis ko soobe suñu borom danga am alal ju la yéema yéem bu soobe yàlla mu di secret bu màgg bu kéemaane incha allah. waaye balaa loolu nag dañ leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bu dee abonné ko woo leen ngir bépp vidéo buñ dugal ngeen mën koo jot. di leen ñaaniti ngeen di partager vidéo yi ngir bépp doomu aadama man see jariñu incha allah. secret bi nag niñ koy defee da ngay bind allahu kun bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ba pare nga bind aaya zuyina linnaasi hubbu sahawaati ba mu jeex nga bind ko 175 fois moo tolloog fidda. nga bind alam nashrah ba mu jeex tamit 175 fois ba pare nga teg ci xaatim bi benn yoon nga koy bind incha allah. ba pare nga def ko saafara sangoo ko juróom-ñaari fan wala fukki fan ak ñeent incha allahu taala suñu bam dañ la may alal ju la yéem bu soobee yàlla. loolu lañ leen indiloon tey nag ñu leen jox dig daje beneen yoon ci suñu chaîne. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.